bismillah kon mbokk yi fàttali na rek ba tey ñu ngi dellu si waat ak yéen suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defi jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul an'am toll ci suñu numéro 14 mooy fukkeel bi ak ñeent toll ci aaya ji nga xam ne ba tey ci lay wax ak sunu maam Ibrahim Xalilur Rahman sunu borom di fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi nga xam ne fi la Ibrahim jaar ba daj dëgg ci kaw settantal kawnu bi ba xam ne lii am na boroom mu nekk loo xam ne keneen ku nekk itam mën na caa jànge yow mi fekk nga am imaan sax boo ci settantalee mu am lum la dolli dañ koy wax ne Ibrahima alayhi salaam bi nga xamee ne jug na ci njëlbeenam dañuy wax ne kawnu bi bokk na ci li nga xam ne jàngal na ko boroomam subhaanahu wa taala loolu nag dañ koy wax waaye maanaam ñëpp la koy jàngal li ñuy wax adduna dafa mel ne téere buy jàngale suñ boroom rek soo ko nangoo liir rek day traversé nga bañ koo bàyyi mu jàll nga settantal ci léegi tey rek nga xam ci sa boroom lu bare te da nga am yaqin li suñ boroom di wax rek wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun di wax ne kawteef yi mi ngi ñuy romb ndeyjoor ak càmmoñ waaye nit ñoom ñoo ci dul settantal waaye adduna bi rek ku ci settantal mu jàngal la suñ boroom subhaanahu wa taala loolu nag la suñ boroom jubloo wane fii rek ngir nit ñi bàyyi xel kawnu bi xam ne doy na ngir jàngale yàlla nga xam ne loolu yow ba fii nga toll nii sax di magum jëmm nii rek danga ciy mën a settantal adduna bi nga jàng ci lu bari waaw boo xoolee ku mel ne Seydina Hamza radiyallahu anhu bim tuubee dugg ci lislaam ci settantalam gis na ne kawnu bi rek moo ko njëkk jàngal ne seen yàlla yi ñu jàpp di ko jaamu yàlla ëpp na loolu moo tax bim jaakaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yabna axi indama ajubu sahra bil layli udriku anna allaha akbaru min an yudaa bayna arbaati judraan waaw nee na bim jaaree ci àll bi daal xam na ne wax dëgg yàlla ki bind asamaan ak suuf bokkut ak sun bant yee ñu dugal ci benn néeg tëj ko di ko jaamu suñu ëllëwee yee ñu samp ci biir kaaba gi daal wax dëgg yàlla xam naa ne du borom asamaan ak suuf xam na ne yàlla ëpp na loolu moo tax suñ borom nag di ñu wan Ibrahim alayhi salaam fi mu jaar mu ne falamma janna alayhi laylu raa kawkaban qaala haza rabbi falamma afala qaala laa uhibbul aafiliin mu ne dafa mel ne ku tàmbale ci guddi jot mu gis biddiw yi ci asamaan mu leer nañ te kawe mu ne falamma ba nga xamee ne janna muur na alayhi ci mu laylu guddi gi raa mu gis kawkaban biddiw guddi daal la teen xool asamaan gis biddiw bu yànji xelam jox ko nag daal lee daal xanaa mu war a doon yàlla comme moom dafa kawe lool tiim ñu ca dëgg-dëgg daal loolu xaj na moo war a doon yàlla waaye daal bant yi sama waajur yi yett ka jaay moom du yàlla moom waaw waaye nee na qaala haza rabbi jàpp ne daal loolu mooy yàlla moo tax mu ne lii daal haza rabbi waaye nee na falamma afala ba biddiw yi suuxee itam qaala mu ne laa uhibbul aafiliin non man moom d'accorduma ci yàlla juy nëbboo ko feeñ waaw bëgguma daal way suux yàlla dëgg du war a doon moom itam luy dikk ka dem waaye falamma ra alxamara baasiqan nee na ba nga xamee ne gis na itam weer mu nekk xamar doon weer woo xam ne mi ngi toll ci mat fi muy defee benn bul bu mag boron mooy falamma ra alxamara baasiqan weer wi daal di fenk moom it daal di leer tax mu ne haza rabbi qaala haza rabbi lii moom tey moom mooy sama borom waaw weer wi moom tey ku ko jàpp moom am nga yàlla ndax moom moo ëpp biddiw bi
xañ na di weer gën a jege suuf moo tax weer boo koy xool da ngay jàpp ne moo ëpp biddiw moo tax mu ne haza rabbi waaye falamma afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al xawmi daalin falamma ba nga xamee ne afala suux na moom weer wi qaala mu dellu wax ne ba tey rek lii du yàlla te xam naa ne la in lam yahdini rabbi la in lam yahdini giñ naa ne bu ma gindiwul rabbi sama borom kon la akunanna wér ne ne danaa nekk minal xawmi di bokk ci nit ñi ad-daalina ñi di way réer xolam bañ mu ne ci dëgg-dëgg rek ba tey lii du yàlla ba ci sax bi mu gisee jant bi fala maara alxamara baasiqan bi nga xamee ne jant bi fenk na nga xam ne loolu bëccëg la mu gis jant bi gën a rëy ci bëtam ba noppi gën a leer ba ànd aku tàngoor mu ne yii tey moom yàllaa ngi qaala haza rabbi mu ne lii nag moom mooy sama borom moom daal ne moom sax haza akbar dafa gën a rëy moo ëpp yee yëpp waaye falamma afalat bi jant bi suuxee it xolam nanguwul qaala mu ne yaa xawmi inni bari'un mimma tushrikun yéen sama nit inni wér ne man de bari'un ku dañte loolaa mimma ci lépp loo xam ne tushrikun yéen a ngi koy bokkaaleeg yàlla comme xolam mi ngi wër dëgg rek jàpp na ne yàlla moom faw la gën a màgg te gën a rëy lay doon moo tax ba mu gisee biddiw sori lool tiim ñëpp mu jàpp ne loola moo war doon yàlla waaye du bant yi ñuy jaamu ba mu gisee weer ëpp ko mu ne kon yàllaa ngoog ba mu gisee jant ëpp leen gën leen a yaaññi gën leen a leer ba tey mu ne yàllaa ngoog waaye ba loolu lépp suuxee mu ne dañtalu naa ci yëpp ndax du yàlla inni bari'un mimma tushrikun daal ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda maa ngi jëme sama jëmm sama lépp di ko jébbal yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf ki bind lii lépp daal kooku mooy yàlla waaye du mbir yi ci dëgg-dëgg daal yàlla du lii may gis ak bët du biddiw du weer du jant du asamaan ak suuf waaye yàlla dëgg ki bind mbir yooyu mooy doon yàlla ki bind lii may gis lépp daal maa ngi koy jébbal sama bopp wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda daal ne xanifan mbir muy aji sell ak njullit mooy mi ngi wéetal yàlla ci lépp wa ma ana min al musrikin daal ne déet man may bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla ak leneen lu dul moom moo tax bu ngeen gisee ku tedd ki si Ahmadul Xadim maanaam xasida yu bari léeg-léeg nga gis muy bind di ko tàmbale wajjahtu loolu lépp yeesal ak jaayante la ak jébbal gi mu jébbal boppam yàlla xasida goo gis mu tàmbale ci wajjahtu rek dafay def nii sun maam Ibrahima defoon fekk na pas-pas boobu mi ngi ci moom bu yàgg waaye dafay yeesal di dëggal di dëgëral digganteem ak boroomam di gën a jébbal boppam yàlla wajjahtu kulliya bi hamdin wa shakur nga xam ne yeesal ak jaayante ak yeesal jébbal gi mu jébbal boppam yàlla la cay jiblu te bu doxee tuuti ci biir rek nga gën a gis li taxoon mu tàmbalee ci wajjahtu jooju am na wajjahtu wajhi liman takrimahu baana ak saa xurbin minallahi yu bari moo tax suñu Ibrahima ne inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al musrikin nga xam ne lii lépp maanaam ni ko suñ borom jàngale ne ci Ibrahima li muy wane rek mooy wan nit ki buntub settantal ngir nit ki jëfandikoo xelam ba mën a idraak mën a xam suñ borom subhanahu wa taala moo tax sëriñ bi wax na ko ci masaalikul jinaan fa addimi nazara fi miraati fikrin mahal xalwati fi l awqaati daan soo ko defee rek yebbin laka al xaq hunaaka yaa xalil li annahu sababu iqaanil xalil daane boo jëfandikoo sam xel settantal daane seetub xalaat dafa mel ne seetu boo xam ne dafa am yum lay won daane soo jëfandikoo sam xel te xalaat dëgg rek da nga daj dëgg daane boo xoolee sun maam Ibrahima xalilu rahman sax ci settantal ak xalaat boobu nee na mooy sabab bi mu amee yaqin ci sun borom ci jaar gi mu jaar ci settantal biddiw yi ak weer wi ak jant bi ba xam ne yàlla romb na loolu lépp ba mu wëlbati ko jébbal boppam yàlla sàkku yàlla gindi ko ba sun borom gindi ko nga xam ne ci xalaat ci la sa ngëm di dëgëre ci ngay amee yaqin waaw noonu la ko waxee isil fata iza tafakkara qawi imanuhu xaqiqatan kamaaru wi daal ne wa zahara alxaqu lahu yaqina fa yaxtawi safaa wa tamkina
wa quwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fi l afkaari ne nit ki bu xalaatee rek ci la imaanam di dëgëre dëgg ci lay amee yàqin ci sunu borom nee na dëgg day daal di feeñ ndax kawnu bi daf koy jàngal sunu borom subhaanahu wa taala daa ne kàttanu ngëm dëgg ci yàlla yaa ngi koy jële ci kem li nga gën a xóotale say xalaat nga xam ne foofu sëriñ bi daf ci indi njariñul xalaat ak kenn ku ne booy xalaat fi nga orienté sa xel jëmee ban résultat lay indi fi nga jëmee sa xalaat ban njariñ lay jur wax na fa bu fekkee julli bi dafay xalaat ci tiyaabe ji yàlla dig julli ñi di leen ko fay nee loolu dana ko dolli mu gën a xemmi ma jëf lu baax ngir aw yoom gën a yokk gën a bari wal fikru fi sawaabihi lil muminin gadan yasidu rahbatan lil muslimin nga xam ne da koy sawarloo ci gën a topp yàlla ngir bonisam yooyu gën a bari ngir ëllëg mu gën a bari aw yiw loolu mooy ki nga xam ne dafa xalaate ci tiyaabe ji ko yàlla dig ci li muy def ëppante nañ nag ay daraja ba ci bu xalaatee ci maanaam mbugal mi yàlla tëkkoo ci mooy yàlla ni mu koy dimbalee ci mu wattatiku ak mooy yàlla wal fikru fi l xiqaabi lil kuffaari fi naari yuftil abdalis di jaari dana ko yóbbu ci mu gën a jaaju gën a wattandiku lépp li yàlla tere su fekkee dafa xalaat ci côté mbugal bi yàlla di tëkkoo ñi ko xam ne dañ ko weddi wala ñu di ko may kon fenn fa ne boo fa xalaatee ak résultat bi ngay am ba ci sax nee na kii xalaat ci suturaal gi ñu yàlla suturaal suñuy bàkkaar soo ci xalaatee daf lay dolli kersa ci sa digganteeg sa borom wal fikru fi sitri sunubina huna yazidul istiyaa minhu zamana boo xalaatee ci ni la yàlla suturaale say bàkkaar day tax na nga am kersa nag boo dee nit boo des gora da nga am kersa nag ci jéem koo dakkal loo man ak it jéem a amit yaakaar ci ne ni mu la suturaale nii ci àdduna yi ëllëg mën na laa suturaale noonu wax itam ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw àdduna suñ xalaatee ci jeexu àdduna ak ñàkk soloom ni mu leen di gën a doole ak cawarte ci gën koo mën a dëddu ak gën koo suur wa fikratu zuhaadi fi fanaayi dunyaahuma wa qillatil wafaayi li taalibiha tujibu zdiyaada nashaatihim wa zuhdihim rashaada nga xam ne ñi dëddu àdduna ñoom it suñuy xalaat ci ak jeexam ak ni muy def ay xaritam ne nañu àdduna ngay xalaat ni muy def soppee boppam ñi ko tànn bëgg ko sax gis nga ni mu leen di wore soo ci xalaatee yow ne da nga koy gën a suur gën ko dëddu xam ne amul kóllëre daal di ñëw nag ci ñi nga xam ne dañuy xalaat muy way fikratul ubbaat muy jaamukat yàlla yi xam nga fee waxoon na sax moom yi gëm yàlla di xalaat ci fay gi leen di yàlla fay mais ñii ñoo leen xaw a gën a ni yéeg ci niveau buñ nekk ay ubbaat ay jaamukat yàlla lañ waaye dañuy fa xalaat ci fay leen te gu rafet gi yàlla lay def nga xam ne danaa la benn nga may defal ma fay la fukk man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha nga xam ne ñoom fii jamili sawaabihi ci rafetu payam gi ni suñ borom di fay leen te jaam bi foofu la ñuy xalaate ñoom it mu dolli leen ca warte nag ci gën a topp yàlla ak gën a sàmm waaye nag ñi tiim ñoo ñëpp nag mooy aarifuna billahi wa fikratul aarifi fi l alaayi wa naamaayi fatiri samaayi ñooñu taziduhu mahabbatan lil xaq wax na dëgg de subhanahu rabban li kulli xalqi nee na aarif yi ñoom bañ xalaatee ci xéewali sun borom yi lim leen di dolli mooy bëgg yàlla ak wax dëgg waaw aarif yi ñoom suñu xalaatee ci xéewali sun borom yi subhanahu wa taala lim leen di dolli mooy bëgg sun borom subhanahu wa taala li ñuy wax xubbul munim am na feneen fu mu koy wax ca biir téere ba maanaam dafa am ñoo xam ne ci xéewal gi la ñu bëgg waaye dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg ci ki xéewle waaw dafa am ñoo xam ne bu leen suñu borom joxee xéewal ñoom ci jëmmi xéewal gi la ñuy bëgg kontaan ci ne yàlla defal na ma lii déedéet aarif ñoom ci jëmmi yàlla la ñuy bëgg ki xéewle xéewal gi la ñuy bëgg te it bëgg ko la leen di dolli xéewal gi dafa leen di dolli bëgg suñu borom subhanahu wa taala loolu nag li leen ko mooy niveau biñ nekk moo tax xam giñ xam suñu borom moo tax tam jëfandikoo sam xel di xalaat am solo lool alxuraan du jeex muy wax afala tadakkarun ndax du ngeen fàttali ko ak yatafakkarun ndax du ngeen xalaat ak ulul albaab yooyu yëpp rek suñ borom dafay joxañ nit ki ngir mu jëfandikoo xelam kon suñ borom da ngay gis ne nettali gim nettali fii ci Ibrahim ak ni mu ko résumé jubluwu ci ludul rek nit ki jëfandikoo xelam ci kawnu bi xalaat ngir kawnu bi jàngal ko yàlla nga xam ne booy seetantalee da ngay gis suñu borom ni mu lay joxeñe moom ci boppam sax ci biir alquran di la joxeñ lu aju ci kawnu bi naan la xoolal xanaa gisoo alam tara
anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi naan la wa shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibaalu wa shajaru wa dawaabu wa kasiru min annaas donte wa kasirun xaqan alayhi al ansab wa man yuhini allahu fa ma lahu min mukrimi inna allaha yafalu ma yasha nga gis nim lay wane ak nim lay joxeñe kawnu bi di la wan ne la maanaam li fi nekk lépp mi ngi womatul sun borom di la wan ne asamaan yeeg suuf yi ak jant bi ak weer weeg biddiw yeeg montagne yeeg garab yeeg ndundat yi ndaw ndawaan yeeg yëpp rek ñi ngi sàbbaal sun borom subhanahu wa taala ba ci lu bari ci nit ñi sax waaw bam des ñi nga xam ne ñoo wedd yàlla loolu lépp war laa am lum jur ci sam xel ak ci sa xol léeg-léeg nga gis mu ne la wataral arda hamidatan waaw nga xam ne ngay suuf si woo koŋ waaw dara saxut diir bu gàtt rek fa iza anzalna alayha almaa ihtazat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahijin loolu di la jàngal nag daalika mooy loolu di la jàngal ne bi anna allah huwa alxaq waaw daalika bi anna allah huwa alxaq loolu di la wan dëgg dëgg ne yàllaay dëgg te wa annahu yuxyi wa yumiit mooy dundal te mooy rey akamaa leer na moo ma fi andi te moo ma fi jëlee bis rek lay xaar faw rek dana ma faat loolu leer na ma nañ waaw mu jàll wax nag ne wa xaajuhu qawmuhu qaala atuxaajuuni fillah wa qad hadaani wala aqaafu ma tushrikuuna bihi illa an yashaa rabbi shay'a wasixa rabbi kulla shay'in ilma afala tatadakkaruun wax na dëgg mu ne nag Ibrahim wa xaajuhu dàgg sante naag moom qawmuhu aw nitam mooy ñi nga xam ne ñooy ay nitam dàgg sante nañoo moom ci weddi ko qaala mu wax leen ne leen atuxaajuuni fillah ndax da ngeen di dàgg santeeg man ci yàlla wa qad hadaani te man yàlla gindi na ma man de wala axaafu du ma ragal maa lii nga xam ne tushrikuuna bihi yéen a ngi koy bokkaale yàlla ak moom daan na illa an yashaa rabbi shay'an illa an yashaa rabbi shay'an nag mooy rek istisna munqati la mooy laa yadurru wala yanfau illa billah waaw mooy man ragaluma ci lii ngeen di bokkaale ak yàlla xam nga ñoom daanañ egg ci seen xërëm yi ku ca def loo ci wërta def dañuy def ne laana dana dal ci sa kaw waaw ku ñàkk teggin ci xërëm bi rek dañuy jàpp ne musiba mu rëy dana dal ci sa kaw waaw baleen Ibrahima ginnaaw dem toj yàlla yëpp yàqate ko jël semiñ wa wékkal ko yàlla ju mag ji ñu dikk tiit lool jàpp ne ki def lii moom faaw alkandi ju rëy dal ci kawam boole ko mer lool naan man faala haza bi alihatina ana kan moo jëf lii ci suñu yàlla yi te fekk Ibrahim moo dem toj yàlla yëpp bam des benn bu mag bu mu wékkal ko semiñ bi pour buñ dikkee mu wal leen ne rek lii ngeen di jaamu amul njariñ mun leen a ñoddil njariñ mun leen a dàqal lor daal di mer daal ne am ko ne leen daal dégg naa benn xale bu ñuy wax Ibrahim daal xam naa ne moo def lu mel nii fekk moom moo waxoon ne tallaahi la akidanna asnaamakum baada an tuwallu mudbirin moo tax fa jaalahum juzazan illa kabiran lahum laalahum ilayhi yarjiun waaw moom moo waajoon ne moom bis buñ demee ba bàyyi ko fi dana yàq yàlla yi ci la jële nag daggate yëpp ba mu des bu mag bi biñ laajte ñu ne ku ñu wax Ibrahim daal moom jàpp ne lu mel nii moo koy def ndax doon na wax lu mel ni pexe kum doon pexeel yàlla yi waaw biñ ko indee ne ko anta fahalta haza bi alihatina ya Ibrahim yow Ibrahim mi ndax du yow yaa def lii ci suñu yàlla yi muy leen bal faalahu kabiruhum haza ne leen fasaluhum in kaanu yantiqun ne leen yàlla yaa ngi nii bu mag bii kay lay war a doon laaj leen ko ba am bi mu ne leen nag léegi laaj leen yàlla yi ñu ne ko nag xam nga ne yàlla yi duñ wax bi mu ne leen laaj leen yàlla yi ñoom yëpp dañoo xoolante delluwaat ci seen bopp xam ne yaras nañ fa rajoo ila anfusihim fa qaalu innakum antum zalimun suma nukkisoo ala ruusihim laqad alimta ma haulaai yantiqun ñu xam ne moom lim leen wax yaay na leen xamatul la ñuy wax ñu ne ko xam nga ne daal yàlla yi duñ wax laqad alimta ma haulaai yantiqun yaa gën a xam ne yàlla yi duñ wax mooy leen alors yéen lu munta wax mënu leen a jariñ mënu leen a lor nu ngeen koy jaamoo afa taabuduuna min dunillahi ma laa yanfaukum shay'an wala yadurrukum ne leen uffin lakum wa lima taabuduuna min dunillah afala taqiluun
yéen da ngeen di jekk di jaamu loo xam ne mun leen a ñoddil njariñ mun leen a dàqal lor bu yëkkati ko yëkkati bu tëddee yéene ko tëral daal leen xaw a mel ne ku leen saboté ne leen uffin lakum ñoom it ca lañ mere sax ba jël décision ngir taal sawar woo ngir lakk ko xariqu wanzuru alihatakum in kuntum fa'ilin ba da ko suñ boroom xeetile moom itam ci yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim moo tax ma ne leen man nan laay ragale li seen xërëm yi ngi ni bokkaaleeg yàlla mënuñoo lor di mënuñoo jariñ lu soob yàlla rek luñ defit daa fekk mu soob yàlla doo ngay jariñ mooy lor illa an yashaa rabbi te wasi'a rabbi kulla shay'in ilma yàlla xam-xama ëmb na lépp wasi'a xajoo na ëmb na rabbi sama borom kulla shay'in mépp mbir ilman ci xam afalaa tatadakkaruun ndax du ngeen xalaat ndax du ngeen fàttaliku ndax du ngeen jëfandikoo seenum xel daan na man wa kayfa axaafu naka laay ragale maa loo xam ne asraktum yéen a ngi koy bokkaale ak yàlla yooyu nan laa koy ragale te walaa taxaafoona yéen du ngeen ragal ci ne annakum ashraktum billah yéen mi mbir yéen ñi nga xam ne biir na leen ni yéen a ngi bokkale yàlla ak leneen te tiitu leen ci waaw maalam yu nazil bihi aleykum sultaan yoo xam ne amul wenn lay wu ci yàlla wàccee wu ngeen mën a sukkandiku ne lii lu ngeen war a jaamu la yéen ñi bokkale yàlla ak leneen di jaamu leneen lu dul yàlla ngeen war a tiitu leen man nan lay tiite man mi am iman gëm yàlla rek te di ko jaamu xanaa bu tiit di am yéen a war a tiit wa kayfa axaafu ma ashraktum nan lay ragale lii ngeen di bokkaale ak yàlla xam naa ne mënul dara di te yéen wala taxaafoona annakum ashraktum billah yéen a war a tiit te tiitu leen yéen a waroon tiit ci bokkaale gi ngeen di bokkaale yàlla ak lu dul moom waaw maa lam yunazil bihi aleykum sultaanan maa loo xam ne lam yunazil bihi wàcci wuñ xale benn lay aleykum ci yéen mooy amul firnde daal kon nag fa ayul fariqayni ana ban ci kuréel yi axaqu bil amni ñi gëm ak ñi gëmul ñan ñoo ci war a gën a yàlloo am sécurité am kóolute am xel mu dal in kuntum ta'lamuna bu fekkee xam ngeen ñun ñi gëm jenn yàlla képp te di ko jaamu yéen ngeen ne fi bokkaale yàlla ak ay mbir yu kenn xamut yéen ngeen war a tiitu leen jàpp na ñun dañoo war a tiit déedéet ñun ci yàqin lañu nekk allazina ñi nga xam ne amanu dañoo gëm yàlla walam yalbisu imaanahum te seenu ngëm raxun ci dara bi zulmin ci tooñ ñoom tawxid la ñu am dañoo gëm yàlla te wéetal ko ulaayka ñooñu daal lahum ñeenal al amnu kóolute ñoo am sécurité ñoo am ngëm ñoo am kóolute waxum ñoom muxtadoona ñooy way gindiku ñi suñ borom jàll wax nag ne wa tilka loolu noonu muy argument yooyu xujjatunaa suñu layee ñun yàlla wax na ñoo koy dimbalee suñu yonente wa tilka xujjatunaa yoo xam ne aataynaaha ibrahim ñoo ko jox ibrahim ala qawmihi ci aw nitam ñun yàlla nag narfahu darajaati man nasha ñooy yëkkati daraja yi ku ñu soob waaw daal di wax yonente bi ne ko na la bir ne inna rabbaka wir ne sa boroom xakimun ko xereñ la alimun ko xam na muy jëflanteeg ay jaamam la argument yim jox yonent yàlla ibrahim ba mu jëfandikoo ko ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla la suñ borom naan loolu ay lay la yoo xam ne ñoo koy baaxee suñu ndaw buñ ko yónnee ñooy leeral dënnam jox ko ay réponse yu am doole yu mën a daane la ay noonam ci kawi kàddu loolu mooy wa tilka hujjatuna aataynaaha ibrahim ala qawmihi nun nag narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi